fi nekk ak ñi fi nekk di leen jottali nuyoo koo xam ni sama seex la moom moo doon fonctionner loo coalition bi muy le ministre d'État Habib Sy nekk fi tey suñu ñëwee ba sumba campagne bi ba door ko suñu xel dafa war dem ci Habib Sy mi ngi ba France wante xelam a ngi fii parce que lii ñu am tey c'est grâce à lui et à toute l'équipe bi mu àndaloon ma di leen jottali aussi nuyoo tous les leaders de Yewwi Askan Wi parce que nous sommes plus de 30 ñu ñëw fii nag mbégte la bànneex la parce que suñu kër la ñu ñëw fii ñun fii la ñu dëkk fii la ñu bokk surtout que nag fii moom Yewwi Askan moo ko moom fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom le message est clair fii ñoo ko moom sur la scène de la Yewwi Khalifa Sall boo ko wax nee na waa Yewwi Askan ñoo fi muy dëgg bu wóor fii moom ñoo ko moom ci kàttanu yàlla ngeen wane léegi spectacle bu rafet li ngeen def c'est original c'est cette capacité d'innovation de Ziguinchor ak waa doomu Ziguinchor moo tax ngeen doon peuple bu nit ñi ñëw bu nit ñi respecté dama ne doomu Casamance ak ku mu mënta doon Joola Baynungu Pepel Manjaak Balante ku mu mënta doon vous êtes des gens fiers et dignes. Le message est clair. am fulla am fayda xam seen bopp loolu moo tax ñu naw leen respecté leen loolu moo tax ñu ñëw fii doore fi meetingu campagne yu Yewwi c'est naturel et c'est normal ñaareel bi suñu teewaay fii tey doon am signification bu rëy pour ñun ñëpp naam yéen a tax ñu ñëw yéen waa Ziguinchor yéen waa Casamance mais dañu ñëw aussi gunge jàppale wanale màggal sargal seen doom muy Ousmane Sonko il faut comprendre véritablement le sens du choix que nous avons fait en venant démarrer la campagne électorale ici. dafa am sens parce que nag Yewwi Askan Wi biñ koy door ku nekk dafa yaakaaroon ni sabar gu tas la xam ngeen sabar gu tas ni muy mel. mais tey gars yi dañoo tiit dañoo ragal dañoo jaaxle parce que Yewwi Askan Wi ak ñi ko composé dafa doon une force de proposition dañuy def politique autrement du ngeen ñu dégg ñu arawaale du ngeen ñu dégg ñu xaste lenn moo ñu ñor mooy askanu Sénégal. Mais surtout, la nouvelle gouvernance locale que nous préconisons, que nous proposons aux Sénégalais, looloo leen jaaxal dama waa Casamance ma ni vous avez à être fiers de Ousmane Sonko. Comme tous les autres fils, tous les autres candidats, ku ci nekk ci ñoom da nga inspiré wu ci li nga xam ni mooy am Yewwi Askan Wi mooy fexe ba les territoires c'est-à-dire maires yi départements yi mais surtout territoire ma nga doore sax ci kër sa koñ sa quartier sa dëkkuwaay lépp territoire la foofu la développement di doore di nga soo bëggee développer Sénégal te fexewoo ba ñi ci biir néeg ba nekkuñu ci afiya ña ca kër ga amuñu lu ñu bëgg ña ca koñ ba yëguñu seen bopp ci li ñuy doxal
ñi ci cité ko bokkuñu ci dara ma ne da ngay nax sa bopp ñun li ñu gëm bëgg ko mooy ce que nous préconisons c'est une vraie rupture dans la gouvernance locale et démocratique. Naam duma candidat mais je suis imprégné du programme de Sonko, je suis imprégné du programme de Barth, j'ai écouté le programme de Abba. C'est des jeunes qui croient en ce pays, en leur terroir et dans leur développement. ñu gëm ne réew mi kenn du ko doxal ku dul ñun kenn du ko développé gu dul ñun suñu gëmee suñu bopp rek daañu dem gëm sa bopp boobu moo tax suñu projet doon projet boo xam ni il est inclusif il est participatif mais surtout il est efficace et efficient c'est-à-dire lépp lu ñu xalaat lépp lu ñuy def lu jëriñ askan wi la luy dellu ci askan wi mais surtout lu askan wi di defal boppam parce que c'est une responsabilisation des masses que nous préconisons su ngeen dégloo programme Ousmane Sonko dafa ni nañu jiital nit ci li ñuy def li ñu bëgg a def ci maire Ziguinchor bëgg ko def ci yeneen maire yi bëgg ko def ci Sénégal mooy que ni il faut que askan wi gis boppam ci li ñuy def mais surtout yoral boppam li mu bëgg c'est cette responsabilisation qui est nouvelle parce que quand on dit qu'une gestion doit être inclusive et citoyenne et participative mooy nit ki mooy yoral boppam mooy doxal boppam mooy defal boppam mooy jëriñ boppam loolu mooy li wund suñu programme ma ni dañuy ñi nag ñii duñu benn ñu nag ñoom duñu benn non duñu benn définitivement duñu benn ak ñoom duñu seen moroom duñu seen mappandoo bokk ñoo xel xamuñu dara le projet qui est nôtre askan wi la jiital xale yay jàng yaay jay wasin baay bay wuti dépense ki amul doole néew ji doole ji handicapé bi ñooñu soxal parce que sooy doxal collectivité da ngay jiital nit ñi ñuy lekk ñuy naan ñuy dund ñuy liggéey ñuy suturlu loolu mooy li ñu ñor et lii indi coow li muy économie sociale et solidaire bi Ousmane génne muy loo xam ni c'est de bonnes pratiques xam nga li mu wund xam ngeen lan lay wut dafa bëgg ngeen mënal seen bopp ngeen moom seen bopp loolu lay wut monnaie beeg tout ça c'est des moyens mais objectif bi mooy dañu bëgg ku nekk ci yéen mënal boppam moomal boppam defar boppam di jëriñoo boppam peu importe les instruments et les moyens qui seront mis en œuvre mais nit ki na gis boppam ci li ñuy def loolu la ñu wutee gaañi seen bopp lañ fi nekkal ñun nag nit ñi lañ fi nekkal c'est la seule différence ñun ak ñoom loolu rek ñu wutee